يا من بأمدائه ناديني البصار يا مصطفى يا رسول الله يا بصار يا من بأمدائه ناديني البصار يا مصطفى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen baalu àq di leen baal di ñaan yàlla na saa borom boolee baal di ñaan weer wi nga xam ni moom lañ nekk di saxu Ramadan di ñaan yàlla na saa borom nangul suñuy koor te yàlla bu nekk suñ koor gu mujj lépp loo xam ni ñoo ngi ko ci def ci jaamu yàlla yàlla na ko saa borom fulal te yàlla suñ borom yërëm ci àdduna ci yërmandeem. kon mbokk yi tey dañoo fas yéene laayante biir ak yéen ci téere bi nga xam ni sëñ Alxaaji Mbàkke moom moo doon ko dajale jëmale ko ci yoonu murit. comme mbokk yi dañ koy jéem a tàmbali rek incha allah. kon dafa wax ni bismillahi rahmaani rahimi allahumma lakal hamdu hamdan xaalidan maa quludika wa lakal hamdu hamdan la muntaha lahu duna hilmika wa lakal hamdu hamdan la jasaa liqaihi ila ridaka wa lakal hamdu hamdan la muntaha lahu duna masiatika wa sallallahu ala sayidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama xadimihi wa sallama tasliman. sunu boroom mi nga xam ni moo dégle ñu sant ko ci téereem bi depp wax ni waxulil hamdu lillahi allazi lam yattaxis walada walam yakun lahu sarikun fil mulki walam yakun lahu waliyun min azulli wa kabirhu takbiran. la ñuy ñaan mu tawféexal ñu ngëneeli ku ko sant nan ko war a sante da koy ñaan mu dollinu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama xeewal yu sax dàkk moo ki ñañam ak i sahabaam. ginnaaw loolu maa ngi wax ni war na koo xam dara lum tuuti tuuti nga koy laabire say mbokki jullit di leen ci yee ndax yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na addiinu saxihatun diine mooy laabirante. ginnaaw bi sunu borom waxee ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi taamuruuna bil maxruufi wa tanxawna anil munkari wa tuxminuuna billahi. loolu dong moo waral may bind lii may bind ginnaaw bi ma ci fasee mooy liggéey ci liggéeyi sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaro loxo tey ñaan sunu boroom mu may ñu ci lu kawe sunu njortu. maa ngi jéggulu ñépp ci li may bëgg a wax te ñaan ñépp ñu jàpp ni taalubépp sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaro loxo bu tudd Alxaaji Mbàkke rekk moo jug di wax ci dimbalul sunu boroom ak barkeb sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaro loxo ngir laabirante ak liggéeyal sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaro loxo. ku ci gis loo xam ni du waxi sëriñ bi du waxi yàlla ak yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama na sànni ca àll ba bu ko neexul. sëriñ Tuubaa nag xaadalahu laahu maxtaaro loxo nee na man sarahul ansu anil muxtaari salla alayhi waahibul astaari falyadrukil inkaara wa takabburi yaqus kama axaza anhul kubari. li waral lii nag dama gis yëfi sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara loxo kanam rekk la jëm du dellu ginnaaw te luy dolli ko ti waxe cu amul fu mi yam. gis itam mu mel ni ñu bari ci ñi ñëw duñu xam dëgg yoon wi mbooleek am yéene lool ñi nga xam ni ñoom lañ fekk ci yoon wi itam di deen ay xaaj nekk ndax diggan loolu dellu mën a gaaw a ub xelum nit doonte waxu ko. ñu bari ci nit ci ñoom renk xañu ko fañu li ko mos mu mel ni kon dañoo war a dellu faj ñu keewoon njëkk nag ba xam ko boole ko liyee ndax ñu mën a xam liñ nekk lan la ak nan lañuy doxe.
yónnee yàlla sunu boroom laabir gi ci foofu lañ yoonu murit nag yoon la woo jëm ci yàlla sunu boroom subhanahu wa taala wute ko ci alquranul karim ak sunna yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ñu ko feeñal fii mooy sëriñ Tuubaa xaadalahullahu maxtaara lahu mi ñëpp xam ci ndigalul yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ci atum junni ak ñetti téeméer ak benn ci gàddaayug yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama la jot ndigal loolu moo tax ma ni yonent bi moo ko jox ndigal ci assasine ni ko jugal woote ci ñëpp wuyu si ginnaaw bim déggee ku ñëpp xam ci xam-xam ak ragal yàlla sunu boroom subhanahu wa taala ak sàmmonte ak xeetu yoonu saxaaba ya radiyallahu taala anhu bim jotee ndigal loolu te mooy seetal nit ñi ci mbooleem lu bon taka yalleen mbooleem lu baax la jug taxaw wax ni yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama dama digal may yar nit ñi bañ mën a xam yàlla sunu boroom ñu néew ci ñoom wàcc ànd ak moom